boo leen yoomee ñu dem ñibbi bu fekkee anaconda bi daa ndaw dañ leen di bàyyi dañuy décourager ñun intérêt lañ leen toppee waaye yéen tamit intérêt ngeen ma toppee li may wax ngeen ma toppee dégg naa tey da ngeen fi doon woote man si saa fan la ne na ñëw laay damay doxi samay soxla nag wax dëgg fa yàlla su ma amee samay soxla dama koy doxi kilifa laa tapote leen ngeen partagé mu yéeg 77 la 146 89 08 ngeen tapote live bi partagé ko mu yéeg tay damaa sangoo garabu jàmbur daaw ma dox mais fan yi damay dox rek liggéeyu jàmbur ngaa sangoo moomu ko tapote leen ngeen partagé liggéey nañ man nga xam dama doon dem sama kër yaay ñëw réer xale yi ñëw jël si ma dem Colobane ñëw réer xale yi ñëw jël si mais temps yi damay dox rek damay yeew rek gàddu sama saak bi rek di wër rek damay wër rek tapote leen ngeen partagé intérêt ngeen ñu topp ngeen ma toppee waaye ñun tamit intérêt lañ leen toppee parce que ñun anaconda moo tax ñu bàyyi suñu kër yaay bàyyi suñu kër baay daal di ñëw topp leen ndax anaconda yu ngand yi ngeen yor ay ngandi anaconda ngeen yor sama mafia bi mafia ba tañ sa boo leen ne anaconda yu rëy waaye Mbaye Kouthia da doon laaj daal di génne Mbaye da doon laaj génne anaconda man daal damaa jékki-jékki rek ba ma ni ma kaa xool ça va kaa xool Mbaye génne anaconda sol kiloot daal def nii anaconda ma ni ay waay samay produit ku koy jël da ngay réew ma dof man góor booy jël samay produit da ngay man boo nekkee jigéen ji moo lay neexal barki Seydina Mohamed góor boo dee jël samay produit barki Seydina Mohamed jigéen bee lay neexal parce que tayox yu neex day tayox te tayox yi day yàgg man dama la naan deel asone tayox bi loolu laa lay wax tappata leen dama la naan tayox bi am na fu muy tool da nga koy asone ba pare da nga koy may équilibre yenn saa yi man la lii ngay def Ana Ndiaye nii ubbi yenn saa yi man la Ana Ndiaye nii ma sa saa lay wax nii man la nii ngay def Ana Ndiaye man la boo defee nii Ana Ndiaye nii may ko Ana Ndiaye nag fee la dëkk sama xarit la Kaolack la dëkk man leen Ana Ndiaye tur la bu ma kenn duulal Ana Ndiaye tur la man la nii ngay def Ana Ndiaye bi da ngeen a mën a fen da ngeen koy garaawal nii ngay def Ana Ndiaye nii Ana Ndiaye nii nga koy def daal di jiiroo saraxulaax man taa booy bu ma nekkee xale su ma doon lekk saraxulaax damay jiiroo de xoolal nga def nii Ana Ndiaye ba pare rek bu fekkee Ana Ndiaye set na bu fekkee Ana Ndiaye jënd nga sama duufal Ana Ndiaye jënd sama zel yi may jaay léegi moom bu ñëwee rek day def nii Ana Ndiaye nii la koy def nii rek coow nee naa la dina muuj du xam ne Ana Ndiaye la mu jiiroo du xam ne Ana Ndiaye la day mel ni koo xam ne day jékki-jékki rek lum saraxulaa barki Seydina Muhammad saraxulaa aman kay jaaxle naa xool leen ay kooma lañ sa jigi ree de saraxulaa jékki-jékki rek xoola rek lum jékki-jékki rek lum ñu naan waa kii lu muy def ni mu lum fekk du xam ni lii Ana Ndiaye fekk moom sentirul ni Ana Ndiaye la góor dafa bëgg lu set xool leen ay cagale góor ay kooma yéen góor dafa bëgg lu set waaye góor it dafa bëgg lu neex nee naa lu ma bëgg Ana Ndiaye bu duuf nee naa la bu ci mënul dara mu teg ci bakken bi di fóot wala mu teg ci loxo ba nelaw loxo bi la ñuy teg ba nelaw bu duufee nee naa la li koy duufal 10 000 francs laa koy jaay waaye li tax mu set wecc maa koy jaay waaye li tax tëyëx bi mën a yomb lubrifiant bi nga xam ne buy dugg day neex ndax day tooy nee naa la boo tooyee ci ngay neex bu fekkee dangaa wow neexoo bu fekkee dangaa salte neexoo loo mool te cagawoo loog zéro yam koo bay tapote leen ana mafia bi doo leen tapote damay bàyyi de wax naa leen ko nag waaye léegi sax bind leen ci commentaire yi 8 chef wala ma noppi parce que fi ma jëmoon dafa neex fii laa jëmoon fii nan lan fii ngay téye ndigg li 8 chef wala du ma ko wax 8 chef laa bëgg gis ci commentaire yi sinon du ma ko wax tapote leen 8 chef wala du ma ko wax 8 chef wala du ma ko wax loolu léegi laa bëgg di gis ci commentaire yi 8 chef wala du ma ko wax 8 chef wala ma bàyyi ma daal di jug dem tëdd waaye ba moo wala Bamba ñu tëna de nii ko damay génn na ñëw ndax mu ñëw wax ko loolu ndax mu ñëw tapote leen ngeen di partager 8 chef ci commentaire yi wala du ma wax wala du ma ni ko
fii ngay téye fii naan koon wàcc leen ci suuf wàcc leen wàccal ci suuf nee naa la wala du ma ko wax fii ngay téye fii moom ngay téye fii ñoo ngi bind wii chef sinon du ma ko wax bind leen wii chef sinon du ma ko wax waaw fii ngay téye fii soo téye fii ngay dinaa mu xam ne waaye dangay guddule far foos loolu far foos la nee naa la dangay dijjile far foos tamit nee naa la dangay ngëbaat mu des si di génn man maa koy def nee naa la bu fekkee ni dafa ñuul mënuma ci dara waaye bu fekkee dafa nooy parce que Seydina Muhammad ma dijjal ko billaay wallaay taalaay dëgëral ko bu fekkee du ma ko def ma bàyyi nee naa la bu fekkee yoru du ma fekk nga yor anaconda buy nelaw sama produit bu ko fa fekkee bu fekkee du yeew man ma bàyyi maanaam produit bi dafay fekk muy nelaw mu ni ko yoot comme waa ji ni mu defoon jabar bi bi mu koy tëyëx jabar ji nee na ma damaa xëy bëgg a laal mu daw ma ne ko laal mu ni ma ndékkee nee na ma sasa ma ñëw di ko ndékkee mu daw mu ni ma nii laa ko tëyee man nag waa ji ni mu ko tëyee moo ma neex mu ni ma nii laa ko tëyee xëcc ma ni ko ngani ma mu ni ma tëye fii ma ne ko ay waay sama xol bi sedd na boo ma koy nettali dee ko yee xam daal ma ne ko nettali bi dee ko ralentir bul ensonné ni nga ma koy nettalee parce que li nga may nettali daf ma neex waa ji nee na ma mu ne ma sasa muy daw si moket bi ma jàpp nii tëye ma ne ko nee na mu tëyex ma ne ko mais bay baa bi nga tëyexee miir ma ne ko ralentiral arrière scénario bi ma ne ko boo may nettali tëyex bi ma ne ko mais bi nga tëyexee bu dee baax na daa war a miir loolu da laa waxoon ñu capturé bu fekkee tëyex bi bu fekkee li ngay tëyex baax na kuur gi baax na jël nga ay produits sasa ba mu gudd rëy dijj barki Seydina Muhammad boo roofee da kaa war a yëg nga roof mu yëg ko nga roofaat mu des boo dul jël samay produits du des mais boo dee jël ay produits sasa day des dangay roofaat mu des for postu la nee naa la mu des bu desee nag nga daal di tëyex nee naa la lépp dugg boo roofee roofaat day des far postu boo dul jël pommade bii nag boo roofee roofaat du des lu tax doo leen jël pommade bi yéen ñi ko essayé gul kaay leen ngeen essayé ko baax na wóor na efficace na lu tax doo leen ko essayé ñëw leen ngeen essayé nee naa la jëndal benn kese 15000 francs nga essayé boo gisul résultat bu la neexee ñëwal am na koo xam ne daa ñëw léegi jënd 3 pots bu la neexee ñëwal ma jaay la benn pot boo gisul résultat ñëwaatal ba fii ma jox la sa xaalis damay moroomu benn jaaykat benn mère bu lax wala paa buy jaay garabu anaconda nee naa la ñoom ñëpp jaaxle nañ ñoom ñëpp tiit nañ ndax jaayatuñu may jaay lu baax nee naa la réew mi barki Seydina Muhammad dama koy téye dama koy dëbb ba mu nokk nee naa la ma def ko doom ëf ko xam nga lan moo tax ay produits yu baax ci laa ko teg teguma ko ci leneen barki Seydina Muhammad ci jaay lu baax kese laa ko teg su ma la jaayee ñëwal booy jënd ma jaay la boo gisul résultat ñëwal ma jox la sa xaalis ban jaaykat moo ko sañ wax fii mais man li ma man kese maa ko man mais li may def man kese maa ko sañ li ma man kese maa ko man luy problème bi nee naa la fii ku ne xam na ki la man danga ko dul nangu mais man damay moroomu benn xale nee naa la anaconda bu rëy ba pare ni ma la koy jaayee moo neex bu ñu waxee dëgg te yàlla tax rek ni ma la koy jaayee moo neex parce que damay ñëw xam nga ni góor boo ko nee gudd rëy dijj nga baat mu des loolu bàkk ba jëm na barki Seydina Muhammad bu ma ñëwee bàkk bi day jub far foos damay ñëw bàkk leen nee naa la boo jëndu sax fi nga toog sa yaram day yëngu waaw boo jëndu sax sa deret day yëngu barki Seydina Muhammad da ngay xam ni jigéen pire nga jàkkaarloo mu lay bàkk di la wax ay bal ni ma leen koy jaayee dafa neex su ma ñëwee bàkk bi day jub moo tax su ma laayiful ngeen may namm moo tax su ma laayiful ngeen di woo samay assistante naan leen neen sa saak na laayif parce que seen jabar yi duñ leen bàkk nee naa la góor da ko naan ñëpp nga baat mu des mais luy problème bi dee leen bàkk seen jëkkër yi bu leen di teyex dee leen ko wax yaa man muy teyex nga naan koon yaa ëpp doole muy teyex nga naan koon jëlal li ma liggéey yëpp may naa la ko naan koon yaay sama yaay sama papa yaay sama lépp mais mu leen di teyex ngeen di nemb moom nan lay xamee ndax yéen a ngi koy yëg mais bu lay teyex del waxtu bu lay teyex del saaga bu lay teyex del def ay yëf yëfaa nga jooy des fois nga siicu yooyu noonu yëpp dafa neex mais mu lay teyex nga ni nemm ay waay génn leen ci li ngeen ne ay waay génn leen ci li ngeen ne génn leen ci li ngeen nekk nii
wax dëgg fa yàlla lii moo tax seen jabar yi dem di tëye xale yi ci appartement yi parce que xale yi ci appartement yi ah ñoom koy tëyex bi dañ koy jëlal journée ba pare dañuy préparer tëyex bi